أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم noo ngi déglu waxtaanu ak ndénkaan ak ndigal ak tere yu jëm ci Cheikh yu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm ci mbokki taalibe yi ak mboolem mbokki jullit yi yu ñëpp dégg maa si déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi ñu ngi am mbégte ci jokkoo yéen ci kaddu yoo xam ne ci mbégte la jóge ci yaakaar ju ma sëkk ci xel mu dal muy kaddu yoo xam ne dañ koy jokko rek ci kaddu yi nga xam ne maam Thierno sëriñ Cheikh Awa Balla moo ko jottali mboolem mbokk yi mboolem mbokki taalibe yi mboolem mbokki jullit yi muy kaddu yoo xam ne déglu nañ ko bu baax a baax a baax a baax te rafetlu ko bu baax a baax a baax ndax suñu njariñ la rek ñun ñëpp suñu njariñ la kon na ñëpp gën a xam ne kaddu yooyu maam Thierno wax ànd naa ceeg moom ndax man mii maa ko waroon wax ndax ni mu ko waree ni mu ko waxee rek ni mu nekkee ci moom rek ni la nekkee ci man waaye alhamdulilah loolu lépp sama tawfeex la sama ndimbal la ndax taxawaay boobu taxawoo ko dul Sëriñ Tuubaa rek la ko taxawal kon na ñëpp xam ne fii mu waxee fi la gën a baaxee baax na waxtu wu nekk waaye fii mu waxtu wi fi la gën a baaxee kon sëriñ bi kenn nattabliwul Sëriñ Tuubaa kenn nattabliwu ko biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boroom rek la nekk diggam ak yonent bi liggéey bii mu fi liggéey itam amul kenn ku ko nattable kenn amu kenn koo xam ne si am na ci sikki sàkk ñëpp teg nañ ci seen bët yëg nañ ko it ci seeni xol kon liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko fi bàyyil na ko fi amuñu lenn doon na ci moom lu liggéey boobu kon liggéey boobu waruñoo am jenn yitte wala benn bëgg-bëgg wala benn xememteef bu dul sàmmal ko liggéeyam bi rek te noonu comme am Thierno waxee noonu rek lan ko mën a sàmmali liggéey bi dañ ciy nekk nam ko bëggee dañ ciy nekk nam ko bëggee kon noonu ma ko waxee rek sama làmmiñ la ko waxee ndax noo bokk xalaat ji noo bokk jublu gi noo bokk xam gi kon ñëpp xam ne loolu mooy dëgg lii dëgg mooy nan delloo si sunuy xel delloo si sunuy xol góorgóorlu ci sunuy jikko góorgóorlu nag ci li nga xam ne lu xew moo muy Pastef góorgóorlu ci sunuy Pastef
Pastef bi sëñ bi yóbbu woon nañu sëñ bi yóbbaale na suñu lépp Pastef bi parce que li nit ki war a li war a dox diggante nit ki ak jaam bi ak borom bi lépp sëñ bi woon nañu ko lépp teg nañ ci suñu bët lépp yëg nañ ko ci suñuy xol xam nañ ko ci gis nañ ko ci suñuy xel kon loolu rek a fi nekk nanu góorgóorlu bu baax liggéeyam bii mu fi bàyyi nu sàmmal ko amuñu war naa am benn xemmemte wala genn bëgg-bëgg wala jenn aajo wala jenn xalaat judul lépp nu jëmee ko ci moom jëmee ko ci sàmmal ko liggéeyam bi suñu kem kàttan kon nag loolu sant ko rek ak sàmmal ko liggéeyam bi moom rek mooy suñu wartif sant gi sax mënuñu ko dañ ci def dañ ci jox dañ koy def ci suñu lépp dañ koy sant suñu lépp dañ koy sant suñu lépp doon nag jëm nag ni sàmmal ko liggéeyam bii mu fi bàyyi liggéeyam boobu suñu lépp a ngi ci suñu ci la ñuy mën a amee yiw adduna wu mat sëkk amee ko ci yiw àllaxira ci ëllëg ci la ñuy mën a defaroo ci la ñuy mën a mucce kon nanu góorgóorlu bu baax ci nun ko mën a sant ci lépp lu baax nu sax ca di ko sant lépp luñ ko mën a taxawal ci sàmmal ko liggéeyam bii suñu kem kàttan nu nekk ca def ci suñu yitte yépp loolu mooy dëgg loolu mooy suñu wartif kon ginnaaw nga xam ne mën nu koo sant waaye war nañ caa di suñu kem kàttan liggéeyam bii li muy rëy war nañ cee di suñu kem kàttan ginnaaw loolu nag mooy suñu wartif am na nu mu waxee noo xam ni moo ma ci gën a ñor ndax juddoo fii ci Serigne Touba wëlbati ko di jëf yi noonam loolu moom mayetuñ ko kenn koo xam ne am nga yaa ngi moom sa bopp te jàpp sa liberté ba am sa sañ-sañ di manifester ci lu bokkul ak Sëñ Touba na nga xam ne fii Touba moom jëlee na ko waaye feneen fu mu xewee itam ci Sénégal dana joxe ndigal ñu faj ko faj gi nag duñ ci duma kenn waxuma laa di rey kenn waaye nag yar lay doon képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Touba moom boo ba defee benn manifeste boo xam ne lu ñàkk a jublu Sëñ Touba tax loolu moom daañu toj sa kër génne la ci nga génn Touba loolu rek mooy wax bi jeex na loolu rek moo ci gënoon a am solo waaw li ci des nag mooy noonu rek ni ma waxoon rek nañu góorgóorlu bu baax ci suñ di def sax ci def lu baax lu nu mën ci lu baax ci ndigal ak di def ndigal ak bàyyi tere lu nu mën ci lu baax ci def li yàlla bëgg di daw li yàlla tere lu nu ca mën ci lu baax lu nu mën ci baax lu nu mën ci jëf suñu képp kattan muy yi nga xam ne mooy xeeti jëf yu baax yëpp lu nu ca mën nañ ko def ngir sante ko Serigne Touba waaw te nag góorgóorlu nag sàmmal ko liggéeyam bi yàlla képp xam li nga xam ne def na ko ci daj na ko ci yàlla rek ko xam kon lu nu mën ci suñu kem kattan nan nan fab suñu lépp sàmmale ko liggéeyam bi du jafe ndax moom boromam ko nekkal nam nekkale woon boromam ni la ko ne borom nekkale fii waaye dañuy def suñu wartiif waaye moom boromam ko nekkal te moom boromam mooy def mooy dindi kon loolu xel daal na ci bu baax waaye nag danoo am wartiif boo xam ne danoo war buñ ko defee muy seen njëriñ buñ ko deful muy suñ càggante ngoo xam ne neen rek la ñuy indil te neen nga sax mooy jàmm ci kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax waaye nag bokki jullit yi bokki ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki bopp mooy bokki jullit yi bokki taalibe yi képp koo xam ne xamante ci yow nga am manifester di nekk ci loo xam ne du jublu Sëñ Tuubaa
loolu am nañ sañ-sañu te bu nu amuloo sañ-sañ sax daan ko jéem daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee fii ci dëkk bi moom kuñ fi gisati nga ni manifester loo xam ne jublu ñàkk jub Sëñ Tuubaa la loolu daañu ko faj waaye nag na seen xel daal duñ rey kenn duñ duma kenn waaye comme mën a doon te fitna ju mën a tax boo ko dëgg rey ak duma fitna ju ca war rek daañu ko def waaw daañ toj sa kër daañu la génne. waaleykum salaam. yaa koy kon jërë leen jëf ndigal laa ngoog ñu bokk ko dégg li ñuy wax samaan wa taatan ñu fas ko